no jangate kaddu gaston mom nga xamanteni bi mom la wax ginaaw bi mu lembe rew mi waaw di xam nga affaireu gas kaddu gaston yoy mom waaw manam monolu du lu ñaawlu ko comme ni ko sénégalais yépp ñaawlo hmm xamna nak jarul won sax taxaw kaddu gaston waaw lutax parce que gaston ba wax ko xamé manam wax jum wax waaw manam da ngay xaar ne manam yaangi don xaar lu ko gëna reey lu joge ci mom yaangi xaar lu ko gëna graw manam lim wax waaw bo xamé gaston rek lu wax ju graw dal da ngay japp ne amna lu gënon na graw lu morona gëna wax parce que waaw parce que ci ki wax la ci ki wax manam lolu taxna danaka jërul won sax taxaw sudul won ak xam gi ma xamne moko tay wax ko parce que moko tay parce que ñëk na ko wax DSS TV ci signature contrat ñom sos ba setan ko ni mo gis ngone waaw le 19 ci goudi waaw ma setan ko ci YouTube bi mune mu wax ko fek sax micro yi mo dese neex mu wax ko ni mu ko waxe non la ko wax ñu duñ dara seen sante wawu nangam nangam comme nonu mu ko waxe rek ci ëlëk sa ci jam ñu togaat ma gisat ko wal fajiri mu waxat ko nit ñi diko ñaawlu mu gennat encore taxawat ne ma tay mako wax waaw donc di wone ne mom day wone ne amul ben xima wala ben respect waaw ci sénégalais yi suñuy bëkk ci limi wax ak suñ ci mer waaw mom ben xima la ci am moy est ce que ñom Macky Sall japp na ne li ma wax neex na len wala naqar na len la reste ci sénégalais yi faalé wu len adun nak sa bo mëne yëkëti sa loxo bi ne faalé wu ma kenn waaw yëkëti loxo bi ci dess na kenn faalé wu ma waaw loolu mom mo am solo te na xamne limi wax même bu fekke lu metti bart la ci wu waaw na xamne dafa am jabar lay marem am dom am atawo waaw ñooñu di ay nit ño xamne ay nawle lañ am ci dëkk bi waaw ñi li leen sétan suñu sañoon seen kilifa waaw duñ ko gis muy dugg ci muy def yenn yo xamne xam nga nit bo démé ba bo togué ci télé di wax sa mbokk képp kuy sa mbokk ta am dignité rek fi do nga fi taxaw waaw xam nga lolu dafa doy war waaw da doy te mom dafa dugg ci ay affaire yo xamne sudul won ak timit manam xam nga bo demone tay fu melni Rwanda digeete tousi ak outil affaire da ngay na new da ngay na bari mo fi andi problème bi ci dess moy lim wax bart lolu grawul parce que bu fekke bart la hein waaw xamna ni grawul ci mom dina ko atane mais amna kinen ko sante jass ko xamne xeyna sa xamul bart mu ngi ci entreprise mu ngi ci boutique di jaay wala mu ngi ci ben koñ di def dara buñ ne ñi sante jass duñ fi dara buñ leen talon mom mën na yek faible ci bopam japp ne Sénégal ku fi sante ko am sante wu bari waaw dafa am privilège yo fi am ñu bokku ñu am sante wu neew dafa am privilège ñi am da fekk ñu doxé wu ñu non démé wu non japp na né amul lenn lo xamantene ci Sénégal né nañ ko sante ñu am sante wu bari dañ ko yeyo amul sante wu bari dañ ko yeyo deug la pour message Aminata Meng Ndiaye mi rakki garçon Meng nek na mairu Louga waaw est ce que Louga Meng sante majorité la fa wala eh tayal ci Meng non dama lay laaj rek waaw xam nga Louga mom yow xam nga Louga waaw xam nga né Louga mom Diop Diaw lo manam bari na ay sante yo xamna ñu sante majorité su fekkonta ne ay sante majorité dafa am ak ñak lu muy ñaka tek ci nit wala dafa am fu mo xamne da nga fa wara yam parce que sante bari wut japp na ne Aminata Meng Ndiaye du nek mairu Louga pourtant nek nako kon mom lolu bu xoron ci côté bobu wërta taxaw di wax ci affaire minorité bu dem minorité tamit day tax nit do dara parce que yow da nga nek minorité japp na ne so Sénégal bo jëlonu ñi oudé ñi aw ay oudé yi defar dal man nañ 1000 waaw dawal kat sareti mat nañ 1000 waaw taxi man yi mat nañ 1000 animateur yi mat nañ 1000 waaw théâtre kat yi mat nañ 1000 mais teug gëte lamb yi matuñu fukk waaw bari ci réew mi waaw légui bu dé minorité ku tek minorité rek do dara waaw kon ñom garçon xana métier bi mu nek ñom mom do dara pour ñu taal promoteur yi xana kon dara du leen ci fekk waaw waaw lolu mom mo gëna mom métier bi mu yor mo nek métier yaakar na bi gëna nek minorité ci Sénégal mom waaw deug moy teug promoteur la ko fi teug la promoteur waaw promoteur comprend nga kon mom affaire minorité mom su fekke minorité dafa am lu muy tax do tek dara kon mom mënul tek dara parce que mom liggéey minorité la ci jeex bara taal la garçon légui garçon lenn kep nak motax mu diko wax moy bart émission bi mu def ci Pam Gagne Ndiaye moko metti émission bobu voilà lu tax Macky Sall du ko bax nangam lolu affaire politique sain la mom yonom nekku ci bi ci dess moy mom bu fekke dafa bëgg garçon xam nga dafa ñew bëgg la bëgg xass nit manam ñak intelligence am foko tak nak mom wessu nako garçon gis nga Alhaji Mustapha Ndiaye na dafa bëgg garçon ma lay wax kay ben misal Alhaji Mustapha Ndiaye ma da na and garçon waaw da daan def ay émission lamb waaw 99 la fan waaw
gis nga bu dékki won tay togaat di setan garçon ni ni fef ko muy wax ci télé day défé na dara xew dara passé wul digënté 2000 ak légui parce que garçon ma won 2000 nam daan waxé ak lepp moy garçon mi amul ben évolution ci walu wax wala dara lo xamantene armoni garçon garçon amul ñu di def sa bu bëggé def émission bu solo ba jék bu ñëw buñ ko né lo wax mané lima waxon émission bëlé wala lima waxon taw rek même sét lu lima la wax nak garçon même parole amul évolution jëlal waxi 2000 am ak wax ji nga xol ko même garçon li wax fi def gaay ni mi li ma fi nangam na kep digënté bayina la ak ñëwaat na ci la né waaw légui nak loolu dëkk la ñak bayina la bu digaat na dina bayi waat ñak intelligence mu ñu tawé su nga tek bart lamine bëgg ko xass waaw baam bëgg ko dayé dil xamoo li nga xamné soko ko waxoon mu dayé di ak li nga xamné boko ko waxé day jox parce que li mu wax bart bu féké def ko bëgg dayé dil waaw yëkëti nako parce que mom yalla mom da ay ci ku ñi xép sénégalais ay ci ku ñi xép su féké daf doon jëma jappalé Macky Sall daanel nako waaw waye ñak intelligence bobu nak daf koy jural ay problème mom garçon yeen problème gis nga fimné ni mom moy xoxal nit ñi rek waaw naan Macky Sall nangam Macky Sall garçon ni lañ def xéxu ñu dara Macky Sall garçon mom limay wax xam nako nit yi Macky Sall yi xam nañ ko amul ministre Macky Sall bo naan garçon mo lay fëgg muy dijj mo sax tok na ci télé bi diko kaas waaw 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 parce que day ñew war la ne la dalay jariñ di la lor da du ko xam parce que intelligence bi mo bari wut ben ministre da fi amone moy Mahmour Salé moko daan bind lettre pour buy wuti sponsor ci yenn melni ay lonance ay yoyu da nga yobbu lettre Mahmour Salé parce que Sénégal ñi fi dul fay lempo dafa bari amna bo amé lettre au état so ñewé dañuy gaw profito jappalé la parce que ëlëk dañuy japp ne amna luñ leen mëna bal ci lool moko daan may sens fimni ni may wax yow moko Mahmour Salé démé duñ non kuddu la fi la gis mu nekk fi tan yi noy koku nonu mu tudde won lambam ji waaw ta danaka bo xolé bo moytu legi mo andi len jafé jafé parce que lum sheikh ak ñom genn ci biti wax waaw voilà bo gisé nit ñi diko gëna daw ñaka nopi ba nopi xamoo loy wax ñaka nopi waaw moy indi problème am yépp ah bon legi nak waaw nang ci jël temps sax ta jëru ko gasson nak dina am luma koy conseiller moy lan moy nit bu la yalla joxé métier manam bo opté dara diko def dang koy man lolu moy aduna waaw gasson lim opté ci aduna xam nga ñi ngi naan dama bëgg nek ministre ñi naan dama bëgg jité maire bi ñi naan dama bëgg nek président garçon ci aduna am yow ba nga xamé garçon 1960 ba légui gis nga gis soukër ta gisoo garçon soukër waaw garçon fu niin manam nga gis lu niin ta gisoo garçon ah ba mom lu niin lay wër ci aduna mom lay wër kep ministre buñ fal mu daw tafu la président buñ fal mu daw tafu la bu Abdoulaye Wade ñëwé mu daw tafu ci bu Macky Sall ñëwé mu daw tafu ci ku tak soukër gis garçon ku tak soukër kep comme weñ rek weñ bo xamne bu fi taxé sukar rek nga ñew waaw comme mom aduna am yépp li jota passé lepp sukar rek la amal affaire waaw mais na xamé place yi tak sukar Bart Lamine bientôt dina tak sukar Sonko bientôt dina tak sukar bu taxé sukar mom légui nan lay dafa mar len kon ga son day mar mais sétlu li ma la wax yow mas nga gis ben yoon garçon dal ci kaw ko xamantene yow da nga tak sugar da so kay ku neew doole amo poste amo pal lay attaquer so yo falo mu ñew mar la fi ne Bart mi ciowli buñu xewé ne Bart ministre nangam garçon ne mo fi gën ah oui c'est day mar day mari day mar sugar day tamo kon ko sugar la weñ mar lu toy la bëgg wax mom sax li gëna dé moy weñ sax mom day mar di silencier moy da ngay mar ba nopi mais lañuy talu wu rew amul weñ da ngay mar da nopi mar nopi waaw mais xana amna weñ yu reuy yoyu nga xam da nan hé sa bala Allah do bar kaf ko yo am ko provoke sa jogo suñu dé dék am rew say wax dé sa jogo waw non man kay damay oriental wax xamna ko xamna ka ga da antel lay jël dama né la na jël temps dé antel dama né la mëno nek ci mi rew nekké wo fa luddul photo yi nga dem marco ba paré bëgg tal rew mi oui ñoom la dañu neew buñu len talon do wañi dara waw mais yow mëno nek yow aduna sénégal gi parce piqué wo ci luddul lu toy nga ñew mar su gëre yow dem sa té ni ñi ngi ba la ci boole war nak di jënd tané antenne di tal réew mi lolu kenn du ko nangu oui ha garçon bu passé mar su gëre lijeenti bopam lan la garçon tak taxawal sénégal cheikh baram waw bayil garçon parce que sinon garçon ñu tax nako cheikh baram mo doon wax nako bëgg su gëre cheikh baram nga biñ jogé ci garçon bëgg su gëre ya ko wax nak amé ba nga bëgg rek muy leer waaw yow hé ci sa histoire aduna mas nga gis garçon di attaquer ku yor ndombal tank wara alal
besson kay neewal doole mu dal sa kaw napaja la bo mané dara mu ñew mar la mais légui bu dé position yoy nga yor da ngay dal nak tay mar rek nopi nit ñi bayila mar c'est barre comme gasto c'est barre wa ñu continuer.